lii comme ni ñu ko waxee rek ñun ñëpp ay citoyens sénégalais lañu yàlla def na am na loo xam ne dafa xew ci àddina te jot tamit suñu réew ñu ne tamit duñu toog ba nga xamante ne ni ñu koy waxati caaf xam na ñuy doog a jóg il est temps ñu teel a jóg indi suñu action jéem a jàppale ñi nga xam ne ñoo yor santé bi nga xam ne tey bu ñu leen jàppale suñu bopp la ñuy jàppale ba moo tax nag lii mën nañ ne c'est un acte citoyen c'est un acte boo xam ne tamit dañuy ñëw répondre vraiment injonction yi nga xam ne le chef de l'État joxe na ko nañ si ñëpp ñëw jàpp ñu nit en tant que des sénégalais ñu ñëw tamit jàppale le président si action yi nga xam ne moom lay def nii recommandation yi nga xam ne moom la joxe ñu ni dañoo on est derrière lui ñëw gunge ko si façon boo xam ne ren noonu woon nañ ñu pour ñun ñu ñëw si jàppalaal nañ jàppalaal nous sommes des sénégalais ñëw nañ ñu nit pour jàppale suñu réew lii daal moo taxoon vraiment ñu ne en tant que des câbleurs daañu ñëw tamit jàpp si liggéey bi. boo gisee tey jii ñëw Roi Baudouin li ko gën a indi sax dañoo am suñu président Guédiawaye doomam moo feebaroon bi mu ko nee demal hôpital yaay ji ne ko doom hôpital mu ne ko lan moo tax mu ne ko non dañ ne foofu kër feebaru bees bi dafaa feeñ ñu ne loolu moom lu garaaw la ñun ñu ñëwal fi suñu bopp visiter hôpital bi gisuñu fi kenn ñu ne nii lii buñ ko bàyyee nii dafa nar a doon loo xam ne dafa nar a doon hôpital bi sax mën na si daanu ñu ne nag comme demee nii nañ ñëw rétablir la vérité xam ne fii dara amu fi jàmm ak salaam moo fi am ñu ni nag tamit jàmm ak salaam comme am na il faut tamit ñu indi suñu ndimbal loolu moo yokk tax tamit ñëw tey ji indi fii ndimbal lii nga xamante ne wax dëgg tamit mën nañ ne bi ñu ko xaymaa lépp dem na ci 2 millions de francs xeeb nañ ko trop nag. pour mën a réceptionner benn don boo xamante ni association câble distributeur moo ñu ko andil association bi dama yaakaar ni ko jaratul sax présenté ndaxte ñu ngi fépp ci biir Sénégal tey ñëw seen président ñëw na en tout cas daal vraiment am nañu matériel boo xamante ni fii léegi ñetti weer amaana mun yaakaar nañ ni war nañu mën a féex pour mën a jël en charge personnel bi surtout parce que le personnel bu hôpital président de la République moo ne pour il faut ñu protéger leen ndaxte ñoom ñooy premier contact ñoom ñooy accueillir maladie donc ñooñu il faut ñu protéger leen pour ñu bañ a am feebar pour bañ a wàll maladie yi nga xamante dañuy ñëw donc ñooñu je pense que léegi bu ñu gisee matériel bi seen xel dina dal ndaxte matériel bi pour ñoom la